premier cas gii ñuy wax naan tey am nañ nangami cas premier cas mi ngi njëkk a xewee ci Aboubacar ci góor jigéen ci gu ñu wax fajaatu Aboubacar ñu ne ko jàpp nañ góor jigéen mi ngi sëy ak moromam mu ne yonent bi waxam na ko ba muy dem ak nee na man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi luut faqtulul faaila wal mafula bi fu ngeen fekkati kuy jëf-jëf yi ñu tudd nañu ci yàlla luut ya na ngeen ko rey mais yonent bi waxul niñ koy reyee te rey dafa bëri façon moo amu ci woon cas rey leen ko rek la wax Aboubacar dajale saxaba yépp ñu toog mu ne waaw nuñ koy reyee yàlla yonent bi ne nañ ko rey mais nuñ koy reyee saxaba yi def ñaari xaaj Seyduna Aliou ne ko daal man de li ma gis mooy nañ leen lakk daal safara lakk leen rek bañ xam Seyduna Omar ak Seyduna Ousmane ñoo bokk position ñoom ñaar ñoom dañoo wax ne nañu seet étage bi gën a gudd ci dëkk bi wala montagne bi fi gën a kawe ñi yëgal leen ca bamax leen ñi daanu dee Aboubacar mu jigi mu ne daal man xalaatab Seyduna Aliou bi moo ma doy moom laa jël moo tax Aboubacar ak Aliou ñoo bokk position ci góor jigéen dafa ne bu ñu leen jàppee nañ leen taal Seyduna Omar ak Seyduna Ousmane ñoo bokk position dafa ne nañ yëkkati ba étage bi gën a kawe bu doon tey Sénégal ngay waxee neel immeuble Kébé ñi yëgal leen ba ca kaw rek ba wax leen wala doj wala nekk ca Ngor lii mooy position Seyduna Aboubacar ak Seyduna Omar ñoom ñëpp nag ci mantuqul Qur'an lañ jëlee ci mafhum ma mantuq ba mooy lan alquran dafa ne fa lama jaa amruna ja'alna aliyaha saafilaha jooja ci la Seyduna Omar ak Ousmane ballaloo ne kon nañ yëkkati fa gën a kawe rek dëpp leen ko wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin jooja ñoom ci la xàll yu ballalu ne kon yàlla dafa leen yónnee woon xeer yi bàyyi ko ci safara kon nañ leen lakk rek loolu moo ko waral xam nga bi mbir mi xew am na ay góor jigéen yu nekkutoon ci juróomi dëkk yi te ci mbir mi lañ bokk ñooñ ñëpp Jibril moo identifié seen tur ñu bind ci seen tur def yónnee leen xeer da ngay waxanteeg nit sax ci commerce ba ngay bëgg a fay te fekk te woo góor jigéen nga xeer wa fekk la fa nga maasaloo moo tax xeer wu baxee koo ci kaw wàcc ci jaamab yàlla lakk ko ñaari yoon la mos a am ba àdduna bi sosoo ba léegi benn bi mooy Abraham mi doon jéem a tabax Kaaba ga fële ca Yaman benn bi mooy góor jigéen ñi bii mooy wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin bii mooy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil lu ca tegu tarmihim bi hijaratin min sijil kon wa amtarna alayhim hijaratan min sijil tarmihim bi hijaratin min sijil ñaari yoon rek la am ci alquran bii góor jigéen kii ku doon jéem a tabax ak Kaaba kon waa jam-jam padaar yi bàyyi leen seen xel de seen Kaaba googu nañ ci bàyyi xel ñoo xam ne nee nañ góor jigéen garaawul bu tax danañ ko waxee ba nit ñi miin ko loolu it li kilifa yi diine yi am nañ ci wàll wu diis gan na buñ war a yàlla ndax góor jigéen mas naa tax yàlla faagaagal nit ñu bare benn yoon ña ca bokk ña ca bokkut ñëpp waaye góor jigéen nit su yaatoo léegi tey jàkka yi dutu fees ndax góor ak góor du ñu am doom nag jigéen ak jigéen bi ñu mës a am doom kon loolu it kilifa diine am na ci wàll bu baax a baax wàll yi mooy lan képp koo xam ne mi ngi défendre góor jigéen bu xuma góor jigéen ci boppam moom góor jigéen moom ci boppam àtte nañ ko ba noppi moom Tuuba ak li ko wër moom góor jigéen bu ñëw bëgg fee installé si bay ba mu jënd ba melam feneen ba defar ko ba mu mel na muy bëgg lu ñëw Tuuba duñ xaar yàlla di ko àtte wala mu koy rey di ñu reyaale déedéet ndax ku dem ci hôpitaux yi danga gis ne day xool nit ne kii li nekk ci tànkam bi wala ñu ne ci loxoom yi suñu dëggut loxo bi wala tànk bi mën naa wàll yaram ni faat ko lu tax ñu nangu loolu dagg tànk wala dagg loxo wala dagg ay baraam te nanguwuñoo seet ci biir nit ñi kuy def lu yàlla tere te mën naa teg nit ñi fitna ñu di ko fa bàyyi di ko défendre kilifa diine lim ci am wàll mooy kuy défendre góor jigéen mu bañ koo recevoirati bu ñëwatee këram mu bañ koo gis te bu demee ñu tibb tànki oto ba mu bëggoon sot tuuri ko ca àll ba fu koy nekk ñaareel ba it kuñ fi defati ministre boo xam ne day wax lu jëm ci défendre góor jigéen wala yi ma tudd yëpp tamit yàq pas-pas yàq nit
ñoom ñëpp ñu maase taxaw ne kooku nañ ko folli du fi nekk ministre du fi nekk député du fi nekk man na gaañ loolu seen warugar la buñ ko defee ak buñ ko def